ku ci mel ni Nogoy Kara ak team def diggante mag fu mais aussi avant nga yow ci loolu diggante fu mi nga xam ne jamono ji li ma la wax rek pression bi xaw na posé wu ci moom parce que situation bi dafa tourner autour de ses proches parce que wax fu di nga tudd ki nga xam ne moom mooy Dabakh parce que Dabakh aussi c'est un employé de Mame Ndiaye Savon ñoom ñaar ñoo bokk pratiquement benn métier bi ñu fay def di livrer wala am approchement yu particulier mais aussi ak ki nga xam ne moom mooy Zal Mbaye aussi fréquenté Mame Ndiaye Savon moom moo fu ñu am benn liaison tudd ko fu xëy na statut li ko waxoon pour ni wane ni loolu vexé wu ko est-ce que tey ji jamono ji c'est le moment que moom muy def réaction yi est-ce que c'est pas le moment mu toog noppi jéem a gérer situation bi avec beaucoup de sérénité wala avec beaucoup de réserve par rapport à cette situation. voilà xam nga fu dafa am loo xam ne nit ñi dañ ko koo xamee woon mooy tekk tekkaaral kenn mësu koo dégg ci wax kenn mësu koo dégg ci jëf donc buy jabaram di wax sax day ñëw arrêté li nga xam ne mooy live bi. des fois Mame Ndiaye bu débordé mu voilà nangu. voilà yaa ngi dégg kon tey bu demee ba jël ay image di ko statut wala jël ay vidéo di ko statut affaire bi jëlee na ko kaw mu wax ko ak mu ñàkk ko wax mi ngi leeral waxul mais mi ngi leeral. du daga c'est der la. waxul mais mi ngi leeral ci ay image kon tey affaire bi jëlee na ko kaw sànq noo rëy ni wax na ko nekkul ku ñu woo rek da nga bokk ci ay mbir mais mën nañ la jël comme témoin nga témoigner lan nga xam ci Fou wala kan moo indi Fou ci place Mame Ndiaye kan moo indi Zal Mbaye ci place Mame Ndiaye moom lépp mën na nekk tey ñaata nit nga ci gis ñu nekk góor yàlla dëgg te ci biir ci firndeel ci wane nii ñu nekk góor yàlla ci biir ñu nekk borom ñaari turi ñi lii ñëpp majeure partie bi ay góor yàlla nga leen jàppee woon tey liñ dem ma firndeel borom ñaari turi la tey moom mu dóor ak mu ñàkk a dóor mu bënn miir ak mu ñàkk a bënn miir tey bu fekkee doon na ko dina leer bu fekkee doon na ko du leer. donc les images sont pas importantes par rapport ak waaw yow nit mën nga koo gis ci jëmmam nga gis ko ku yiw gisee ni kii ku baax la ku gën la borom xol bu rafet la te au fond moo gën a bon moo gën a dëng kenn xamul man xam na laa bëgg tekkaara gi mu commencé woon mu continuer ko bañ a firndeel nit ñi bañ a wax bañ a jëf nit ñi di xam wala nit ñi di dégg wala nit ñi di gis man dama ko nawoon ci noppeem mais lii mu commencé def nii maa ngi commencé di décourager ci moom donte nag yéen bi diis na metti na ci moom parce que lu mas a ñëw ci yow da lay jëlee kaw. ah mais si ça aussi des fois il faut ñu nangul ko tamit parce que xam nga yenn pression yi yenn wax yi aussi mën na pousser doomu aadama def loo xamante ne nii wala réaction boo xamante ne du moom est-ce que tu penses pas que fa la toll parce que il faut aussi mu donne des explications au Sénégal il faut que mu wane boppam aussi wane position am déjà les gens ils ont passé la majeure partie des Sénégalais dañoo jaar ci jabaram pour jot ko ci jabaram a reçu beaucoup d'attaques beaucoup d'harcèlement beaucoup de pression par rapport à ces situations aujourd'hui gisuñu jabaram ñenn ñi for nañ ci wéyu béy que ni dafa am dépression wala pression moo ko jàpp ba mu kii réaction am c'est normal je pense si li ma jot a jàpp. dama ne la tey moom mu toog expliquer ne man Fou bokk ma ci man Fou laale ma ci taqaw ma ci. tey ñi nekk ci biir. xam ne laale na ci taq na ci bokk na ci mbiri léegi yow moom lu mu la explication fan la jaar kon ban importance la am mu lay expliquer ban importance la am muy wax nit ñi ne lii ak lii nii ak nii ak nii bu defee nit ñi dinañ xam nga fan la ñu xamee mooy maanaam ñu jàpp ko loxo ak loxo ne moom moo def gis nañ lii ak lii ak yii la def bañ ne lii moo tax ñu ne moom moo def boobaa nit ñi xam ne moom moo def mais tey mu toog di firndeel ne nii laa mel wala nii laa def sama jabar nii la def ban importance la nit ñi nag nee naa mën a teree wax yow Bécaye ñi ngi wax ci yow nga dégg ko ak nga ñàkk koo dégg ñu ngi jëf ci yow nga dégg ko ak nga ñàkk koo dégg tey nga taxaw ne Bécaye man ku baax laa man Bécaye ku baax laa damay teral samay waajur non ñu bëgg ta xam ku baax nga duñ mës a xam ku baax nga. mais réew mi toll nag wax sa mbaaxu bopp de. parce que nit ñi tamit soxor nañ soxor boo xamante ne kenn du waxalatul kenn la baax lii nit ki def. faut comprendre nangu naa loolu nga wax mais dama ne la nit ñi léegi nga wax ak nga ñàkk ku bëgg ta dégg du dégg ku bëgg ta xam du xam ku bëgg ta gis du gis tey man Bécaye loo mënta wax te neexuma
du ma masa saf nga ne dangaa baax du ma masa saf parce que bëgguma la kon tey nit ñi jarul nga leen di firndeel jarul nga leen di wax jarul nga dañoo bëgg lu ñu wax bàyyi leen ñu wax bis bu leeral jotee dina leer yaa bokkoo wala bokkoo bis boo wuy jee dégg nañu ci nit ñi bis boo wuy jee boo bokkee xam ne boo bokkul xam boo bokkee dinañ ñëw ne Fou ci la bokk boo bokkul tim ñu ne Fou bokk ñu dañ ko woon témoigne rek jeex na tàkk ci affaire Nogaye Kara. waaw situation bon taxaw bi mu ko taxaw démb on a vu ça des images yoo xamante ne dafa ñëm waaye jàpp ko kott ko jooyu xaw a kii réaction Nogaye Kara par rapport à cette situation te ci fàttali rek avant mariage bi ñëw doon xuloo ci Nogaye Mame Ndiaye waxoon na ko waxu ko woon bon coow li bëri woon na. Nogaye Kara ku baax a ngi noonu ku rafet xol a ngi noonu mën naa wax sax moom a gën xol na xamul tax yenn yi muy dund ci diggante Mame Ndiaye Savon moom ak Mame Ndiaye Savon diggante xarit ak xarit gis nga situation yi muy dund ak Mame Ndiaye Savon parfois ñu nekk di ko jàppee dof la preuve fan yi rek déggoon nga ne Mame Ndiaye Savon am na xew woowuñ ko ci xew ba taxaw na wax ba doyal wax lu ko metti te terewul bëgg gi mu bëgg Mame Ndiaye Savon di ko gën a firndeel dem ci moom ne ko man dama laa bëgg te yaa rek tax lépp looy defoon nga maa yëgal lii may def nii dama bëggeel rek moo tax may def nii kon xam nga ne ku baax ko rek moo mel noonu tey loolu man bu loon man damay réservé wu damay toggi côté ndax man xam naa sama bopp dama naan yëgalu ma damay téye sama bopp ba mu yëgal ma kon man maa ko boole sama boole mu sama bopp même Nogaye Kara dafa doon nit ku gën dafa baax dafa rafet xol ak alxuraan mu ñëw ñu gis benn image moo Fou mu daal di lëng Fou jooy nga xam ne affaire yi metti na ko nga xam ne affaire yi jëlee na ko kaw toog na place yi Fou toog na place bu Mame Ndiaye Savon moom Nogaye Kara déggoo Fou naan ko xanaa du Nogaye Kara bi ma xamoon xanaa yow dawoo jàmbaar pourtant mi ngi koy defal jigéen la mi ngi koy defal mi ngi naan ko lii ñuy wax nii metti na mettiwul parce que gor lay nit di tag lay yàlla teg nattu tey mu ngi koy defal tuuma la yaa ngi dégg mu ngi noonu mu ngi koy defal ci biiri waxam donte metti na ci moom mu wax ko ak mu ñàkk koo wax mais tey mi ngi defal ki nga xam ne mooy Nogaye Kara te Nogaye Kara problème bi amee da nga ko dégg mu wax da nga ko dégg mu wax si ba Zal Mbaye wala da nga ko dégg mu ne keneen ki mu tudd Zo Balde dégg ko mu wax de ba tey dégg waat ay gestam la def wane ne affaire bi metti na ko moo xam mu wax ak mu ñàkk a wax parce que ñi sës si moom la affaire bi daal nattu la affaire ñi sës ci moom daal mu ngi koy bokk ak ñoom. ni mu réagir c'est normal parce que nit ki aussi bu fekkee da nga am xarit wala nga am ñoo xamante ni par exemple ku xam Nogaye Kara xam ko diggante maag Mame Ndiaye Savon mais ku xam Nogaye Kara aussi xam ne ay réaction yi mu doon def réaction yu bëri yi mu doon def ci internet bi di wax ci Fou dégg am na sax ay moments yoo xam ne da doon tooñ ki nga xam ne moom Mame Ndiaye Savon naan ko mënoo am jëkkër ju ëpp Fou te ngaa jàpp ci Fou mi yéen ñaa yeneen génn réaction yu bëree bëri Mame Ndiaye da ko doon def di ko jëmale kii Nogaye Kara da ko doon jëmale ci Mame Ndiaye Savon donc mariage moo tax bokk na ci daal ci ñi nga xam ne peut-être amoon nañ dinañu joxe bénéfice du doute les Sénégalais à ce que Nogaye Kara ak à ce que moom ak Mame Ndiaye Savon ñu ngi génn parce que da ko doon doxee di ko waxee saa su ne à chaque fois bu génnee mu wax ci mais nooree ni ba tey ci mbiru